يعني شمس سموس رسول تاج العروس سبع المثاني ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان أمر تفاضل دعيت عابد أمن ولا تاج تجان di daj pour bis bii nekk waaye duma leen ko ragal loo mukk heure bu nekk dama leen koy ñemeloo yonentu nee na nit ñi ci ragal ñàkk la ñuy ñàkkee ñu ne ko luy loolu mu ne ko ragal ñàkk day nay du ñeme fénage xam naa li ngeen di daj mais dañ leen di ñaanal yàlla tey ñaanul leen yàlla comme niñ ko yàgg di ñaanee heure bu nekk rek buñ fi jógee balaa ñu fiy dellu siwaat yàlla na kenn ku nekk ci ñun yëpp yokkute mu jéggi dayoo ci mbiram loolu lañ leen di ñaanal yàlla dem ba nga xam ne gàmm gi kenn ci ñun da koy mën a financer te du nekk dara ci alal la loolu lañ leen di ñaanal yàlla borom xam-xam yi nee nañ xalal ju baax ci loxo ku baax kooku xayru la yiw la yal na yàlla suñu borom defal ni ko du ma leen ci yërëm mukk xam donte xam naa ni métti xam naa ne lu diis la am na ñuy jamono moo metti waaye bàyyi nee na dëkk boo dem wala réew moo dem ña fa dàq joxe ñoo fa ëppale kon ñun duñ yërëm mukk kenn ci finance rawatina infaaqu fi sabilillah ndax alquran nee na lépp loo ci def yàlla dana la ko fayat fulal comme benn pepp boo ji ci suuf mu sax bekk benn gub bu nekk def téeméeri pepp masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila léeg-léeg ma dem ba bëgg leen a yërëm sax ndax xolu mbokk bi waaye ma ne déedéet parce que gis naa seeni morom yoo xam ne ñu ngi dépassé lu ëpp li ngeen di dépassé ci bis bi ci bis yoo xam ne mbugalum yàlla kese lañ cey jële te yàlla la soob mu xiir leen ca yàlla la soob mu xiir ñu ci lii kon ñaan lañ leen di defal ñaan lu yàlla bu ngeen ko yëgee bu ngeen ko yëgut ñun ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu ngi leen di ñaanul yàlla képp koo xam ne tey mu ngi ci daayira bi ñu ngi lay wax na ngeen seet ñi nga xam ne ñoo mat a roy ci daayira bi ngeen roy leen wërsëg li koy joxe mooy joxe bàyyi nee na toujours pays yàlla baa ngi wax alqi maa fi yaminika yaati maa fi jaybika ay xii maa fi jay bi ka yaati maa fi xay bi joxeel li ci sa poos li ci sa xay bu ñëw kenn ku ne ci ñun xam na ci dara dama koy wax sama waa kër ne leen man balaa may kontaan rek jeexal parce que su ma jeexalut affaire bi dana ñëw mais du ñëw comme ni muy ñëwee su ma jeexalee su ma joxee ba jeexal tàkk day ñëw ak doole mais affaire bi fii moom fiy des rek ndànk-ndànk lay ñëw moo tax li ëpp doole ci liy joxe wërsëg mooy tabe yàlla suñu borom defal ñu ko barke alquranul karim ñu ngi sant ci teraanga ji nga xam ne defal ngeen ñu ko ñun su fekkoon da ngeen a xool ci suñu melokaan du ngeen ñu teg fenn ndax ñun amuñu benn yitte jëm ci yéen waaye da ngeen a xool yàlla ak mbokk moo tax waxtu wu nekk ngeen ñiy sédd cër cëral ngeen ñu yàlla yàlla sédd leen cër barke alquranul karim kii sama doomu sëriñ la yàlla xiir ko ci man ay at mu nekk ci man li ngeen ko defal tey man ngeen ko defal ñu ngi ñaan yàlla lépp lu ngeen man tey bu subaa yàlla na ngeen man waxuma déwén de suba waxtu wu nekk yàlla na ngeen man lu ëpp waxtu wu nekk seeni ëllëg yàlla nay gën seeni tey loolu lañ leen di ñaanal yàlla amaa suñu yaay ji nag ñun liñ ci waxoon rek lañ ciy wax man jooy naa ba sonn man bis yi bu ma ci nekkee sama bopp lay xalaat waaw man sama yaay laay xalaat nan laay def ak sama yaay yal na yàlla woyofal ko yal na yéex lool waaw yaay dafa nekk lu waaw sama waaw jërëjëf dafa metti moor mais ñun ñëpp am nañ yaakaar ci suñu yaay yàlla bu suñu yaakaar tas ci moom yàlla bu ko cet jiitu yàlla na bokk ca ña doon wax bi maa xafara lii rabbi wa jaalani minal mukramin samay nit buñ gisoon li ma nekkee ci xéwalu yàlla ak njéggalam yàlla na bokk ci ñuy wax loolu barke alquranul karim daf may fàttali histoire Umu Sulayk
dafa nekkoon jigéen ju jàmbaar ci jamonoy jaahiliya yàlla mayoon ko benn borom kër bu ñuy wax Malik bi mu demee ba dugg ci diine ji borom këram dugg ci diine ji mu ne ko danga may dugg ci diine ji walla nga man nga fase ma borom kër gi lànk ñu di force ku ñëw rek labat si ko rek mu lànk ba benn sahaaba bu mu jàmbaar bu ñuy wax Abu Talhata ñëw labat si ko bi mu ñëwee labat si ko yàlla suñu borom dogal mu am ko mu nekkoon soxna su jàmbaar seen jigéen ñi na ngeen góorgóor naan noonu doon naa leen ko wax ab sëy bu fekkoon dañ koy dabaatal sax nga ne naa sàggan après ma dabaatal mais du lu ñuy dabaatal mbir la moo xam ne su jagee jag na su jagut jagut na ngeen góorgóorlu bu baax ci sëy yi jépp bu doom ju la gën ndey pour nga dab ko dana jafe trop bam na baat boo xam ne nag dañ koy wax ci réew mi mais dañ koo xaw a yàq muy ndey ju liggéey ndey ju nangu lañ bëgg a wax ñu ne ndey ju liggéey mbir mu nekk boo ci bëggee xam-xam bu yaatu da ngay jaar ci turam Cheikh Ahmed Dame mii tey boo ko doon wër xamula turam da ngay wër ba sonn mooy de ko gis mais soo ne Cheikh Ahmed Dame Niang Sénégal bee rek léegi tey nga am ci moom xibaar noonu la lépp mel sëy boo bëggee xam boo ci bëggee am xam-xam da ngay xool baat bi ñu ko tuddee wuñ ko fóot tuddewuñ ko togg tuddewuñ ko root liñ ko tuddee mooy sëy foofu la lépp di baaxee foofu la lépp di bonee yàlla na suñ lépp baax di jaay seydil wujud wa alami shuhud moo lii rek lañ ci doon wax di wax ne ñun ñëpp nañ à partir de tey nañ commencé waajal gàmmu déwén ga suñu mbokki murid yi ñoom noonu lañ koy defee buñ na màggal gi joxe na ginnaaw rek ñoom ci buñ na tey la màggal gi rek ñoom suba la ñu commencé waajal màggalu déwén bi ñun itam nañ leen roy ci yitte jooju nañ leen roy ci farlu googu bu ko defee rek dara duñu bett insha allahu rabbi te dara duñu bett insha allah ñoo ngi sant yàlla bu baax ci bis bi di ko ñaan mu saxal ko te saxalal ñu ko Cheikh Ahmed Dame ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax yow ak sa mbooloo Baye Talla ñu ngi lay sant di la gërëm dañoo bég rek ci yow moo tax ñu jagleel la lii yal na yàlla suñ borom bàyyee la sa jikko yi nga xam ne nii moom la ñi ñëpp seede ci yow barke alquranul karim bu ko defee foofu la ñuy tëjee kàddu yi di sant waa daara ji ñoom itam def nañ effort ba ñëw jël oto ñëw ñu ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla alquran bi ngeen di sàkku yal na yàlla jox leen ko jox leen alquranu làmmiñ jox leen alquranu xol ak alquranu roh barke alquranul karim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum waaye yomb na ndax daayira bii dañ daan jàpp benn nag dem nañ ba mu yàgg ñu jàpp ñaar démb dégg naa ci ñeent te ñeent yi lu wér la nga xam ne kon fekkee jamono jafe ne waaye am na fu mu yombee jàngi ci gàmm gi waxuma la doomu aadama lekk doomu aadama waaye ñun boo demee fee suñu kër mbaam yi tous les cérémonies ñu ngi marché ci kalare yi da ngaa yundu kalare fekk loo xam ne da ngeen ko doon yàq dëpp kalare ba leen ko bàyyi fii kër ga boo demee tey fu ne nii nag yi ak xar yi mbaam yi yëpp lekk na ci ñamu gàmm yi ba kenn ku ne yàq na tey boo demee boo génne wuti da ngaa dem góor waaye doo lekk nga xam ne loolu kon fekkee jafe-jafe bi àggut ci wàllu ñam bi àggut ci naan gi àggut ci dara loolu Sénégal fi ne ñoo miin la loolu ñu wax rek nga ne jamono jafe-jafe waaye jamono jafewut wala bu jafee ñii ñoo xam ne ñoo organisé ñoom làq nañ nëbb nañ seen i jafe-jafe jamono génn li ñu xam yëpp tere leen ko doomu aadama yi tere leen ko bàyyi ma yi ndax bàyyi ma li ma leen wax bàyyi ma yi ñoom dañoo lekk ba suur soo demee mbaam yaag nay yeeg bëy yaag xare kenn ko yaa ngi ñànkati dem mut bu foog na mu dee jaxut yaa ngi dem tee ba demee fa nga seet ko foo tëdd waaye doo wuti te doomu aadama yëpp noonu lañ mel nga xam ne kon fekkee jafe-jafe xam ne ñoom ñu yëguñu wala bu ñu ko yëgee nëbb nañ ko nit ñi loolu ñu ngi si gërëm bu baax di leen sant wax dëgg yàlla soxna Khady Gueye mi ngi doon wax ne comme ni ngeen waxee ne gàmmu bu daan jege génn gàmmu bi commencé na su déwénee su gàmmu gi xam nga dama lay wax dama ne Khady soo gisul li ko yóbbu moo da dara profité pour ñu ngeen njëkk a gàmm
ren ñëpp njëkk ko gàmm bi màggal yëpp passé ne muy yàkkamte dama demee ne loolu moo fees ci xol bi ba suñu borom moom far ko yóbbu mu fekk Baay Ñas moom loolu laa gëm moom xol bi moo fees dafa yàkkamte lu moo dugg lépp di jigéen ñi sol fii ci hôtel si daf ci sonn du noppi di ko wax du noppi di ko wax alal lu ci dugg doon lu ci dugg di ci téléphoné lu mu ci jënd ci crédit fu mu téléphoné Dakar téléphoné ku soxla crédit ku soxla sax hôtel da koy bipp depuis nangam ma portable mosu ñàkk crédit ku ko soxla ko ngay bipp rek wala boo loolu tax moom moo lay woo te yow yaa bëgg waaye moo la xool boo ko bippee moo lay woo wax yow li nga bëgg yëpp fii ba Dakar ñu hôtel li ñu ci def moo kii gàmmu gi moom ñëwat li ñu ko war a toogee muy mat defet nag boo paree du xaas kenn dugg ci moo ko toppatoo yëpp lu ñuy toppatoo moo ko toppatoo yàkkante gàmmu gi daal gëm naa ne ci li fees xolam dogal suñu borom na moo dikk moo ñëw wëri suñu borom waaye loolu yàkkante gi moo bu legee xol bi foofu suñu borom na ko yow kaay yow nga doon njëkk yow mujj bàyyi moom loolu laa gëm ci moom soo gisee ñu baaw konte de wax di ko wëy noonu ma jox na ko wecc ma de moom du gisal de sulu mu du gisal damay soññi doomam yi am na doom yoo xam ne bu amee fulla bu seen yaay noonu mën nañ lu ko ëpp kenn ko nekk mais ba nga nekk ka ma lay booleet moo ma mën fuuf yoon ka ma lay booleet ci borom kër moo ma mën fuuf yoon mu nangoo seen yaay nangu lii day continuer seen yaay dañoo ngeen wax ne da ko sàccee da ko fëkkee ci maamam yaayam ko yema daal loolu dëgg la fii ñun foofu daanaka fii boobu ba ñu ngi leen sa wax digg waaye ñoom xamuñu sa wax sax ndax ñoom Baay Ñas wala Baay Ñas boobu loolu am fa boobu fii waa kër Tiwaawan waa kër Sëñ Tuubaa waaye maam Baay Ñas Baay Ñas li nga wax moom rek moo ko fi daan tudd waaye gis nga léegi affaire waaye gars yi ni mu gaaw a soqee li gars yi woy mujj juddu njëkk a màgg njëkk a gën a barke loolu yàlla def na ko ci loolu ñu ko sant fu ñu sant bu baax a baax man bi ma sama xale bi keneen bi mu demee kaw rek na mu téléphone na bàyyi ma ne dama bëgg jël kii siikar fii ma ne ko waaye demal ñun man de taalibe Baay Usmaan la waaye Baay Usmaan taalibe Baay la man kon ma nekk taalibe Baay man Baay Usmaan ci laa def lépp ci laa def lépp waaye yéen su ngeen nekk wala bëgg a def ci kaw la Baay na Baay Usmaan fi jokk xoolal na jokk jógee fi dama ko la mu jël fi def fa lépp ñun buñ jegee fii ñun boo fi ñu ko jegee naa ñun ñeen fii waaye yeneen Dakar di jàng ngeen bëgg la fa Baay Usmaan ngeen bëgg ba tibbee waaye tibb leen ma d'accord ci gune yëpp jóg ànd ca waaye lépp benn la wax dëgg yàlla maa ngi guddal ni xol bu sedd rek waaye gune yi maa leen wax àggogo ma dem ne soo gisee ma doon def loolu dañoo maa ngi baaw konti doon soqi gune yi laa doon encouragé da leen jàppale ñoo leen jàppale de doo mujjee benn bu kenn jot ne dama ci def gisal billahi wallahi taala du mujj benn gisal dama bëggoon gune yi yëg ne man ñoom na rek laa doon jàppe ci seen yaay ndax jàpp seen yaay seen yaay ñu la ko laa defee da daan wax borom yi nga xam ne mën leen jox saa yi dëkk ay kër mu rëy mu digaan fii su xëyee ngoon dee dinañ jox da leen xeeb ñu naan ko dee xëyul teel na mu leen su ngeen toogee ba jàngee def du ma leen xeeb jël leen li ma leen jox jël leen ko ngeen téye ko waaye su ngeen toogee moo tax ci sant bu ñu gisee wallaay du ma leen pasal de moo tax maa leen bu ni da ngeen góorgóorlu da ko roy su ko defee ñeneen ñi xam ne seen yaay yi tante yi seen yaay yi rek seen kii gannaaw bi rek dara yëpp da leen jàppale su ko defee yëpp gi dana continuer daayira bi daal Ansaaru Diin la waaye juddu bi ni ko moo tax waxee mu ngi juddoo ci sunu ko jama daal mooy daraan def bu ñu teel a julli bu ñu jullee ba ci ñetti fan julli gi daraan xoo booba alaaji mi baaw ko mi magam bàyyi ni yaayam alaaji abi oustaz lu mu daraan xoo dana samp tàmp lampe fële takk lampe yoo xam ne dañoo yëndante lampe yooyu dañu ñetti batterie daa am ci clair bi ñu la daan takk ñu def foofu di ko def suba ba yaayam yàpp bu wàññoon si yàpp bu amoon si julli gi wóor naa togg reer du bëri ndax boobu daan ko ñuy jóge samam rek ak ñuy seet si kër gi ñoo ko daan def ñu dem ko ci kër gi quelque fois ñu indi ko ci mbedd mi fee def ko fi di darey gàtt ba mu yàgg ñu ne fu ne comme yàlla mu ngo ñu jëmbal nañ ko indi ci digg dëkk bi ndax dëgg bi ñii màggal ak ñii gàmmu ñëpp fi lañ indee te ñoom ñooy am ci bayal dëkk bi am nañ doole def ko fi moo tax ñu indi ko fi bu ñuy ndaw yi nekk ci dem màgg moo ki xam ne ne moom mag ci daara bi 82 bi moom mii 82 la judd xam nga daara bi ñu ko sax ay gune la de waaye fu ne ñëpp mag lañ man bi ñëw fekk ñoom ñi toog
boo ñëwee dans ay gune waaye man bu ñëwee xam ne moom gune yi ndax ñoom tala jaay mi kenn ko bu ñu seen comportement yi mag nga leen jàppee waaw te ay borom daraja rek ñoo leen wone billaay lu ma ci waxtu njuum maa ngi jéggalu ci yàlla tax waaye li ma doon def nii sama gune yi yaa doon soññi waaye du mu ci njuum si dal de du mu ci njuutal maa ngi leen di jéggalu su ko defoon ne def لقلبك إن قلت استفهمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير خلق كل من يحسب الصنب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه مضطرب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير خلق كل من لولا الهوى لم ترق دما على طلل ولا رقت للكلبان والعلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير خلق كل من كيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير خلق كل من وأثبت الود خط عبرة وضنا مثل البهار على خديك والعنم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير خلق كل من نعم سرى طيف من هو فرقني والحب يعترض اللذات بالألم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير خلق كل من لائمي في الهوى العذر معذرة مني إليك ولو أنصت لم تلمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير خلق كل من عدتك حالي لا سري بمستتر عن الوشاة ولا دائم منحسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير خلق كل من أحد من نصح لكن لست أسمعه إن المحب من العزاء عن العزال في صومي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير خلق كل من اتهمت نصيح الشيء في عذل والشيء وابعد في نص عن التوام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير خلق كل من وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير خلق كل من أبياتها قد أتت 60 مع 100 فرد بها كربنا يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير خلق كل من أبياتها قد أتت 60 مع 100 فرد بها كربنا يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك الخير خلق كل كلهم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم. kon nag dañuy jox suñu bàyyi baabu ay jàmm ñu ngi kàddu ñaan te jotaay bi waaye balaa loolu ñu wax leen gàmmu gi bés ni ki tey jàppat nañ ko ñu fekk déwén jàmm juróomeelu fan bii incha allahu rabbi nañ ko gàmmoon ngeen ñaanal ñu bu kenn manqué ñëpp nekk fi wér am def ko déwén ñu ngi fekk jàmm juróomeelu fanu korite bii dañ ko fas yéene def bëgg nañ bu kenn manqué te dañ am xaalis wér mën koo def. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله الذي بنعمته تتم الصلاة والسلام على المدى الكائنات والمنقذ البرايا وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله عن إلى ربنا قل مكتوم قد مغفر مولانا أحمد تجعل السليم وأن وارثي سيدهما أبي إسحاق شيخنا ومولانا الحاج إبراهيم بن عبد الله يس تجارك السلام عليكم ورحمة الله ñu ngi leen di nuyu kenn ko ci turam ak santam di nuyu borom dëkk di nuyu imam di nuyu mboolem ko dëkk ci dëkk yu mag ay mbaax gi nekk ci moom dama mos a daje mu rek toog ci jataay fekk muy fi ñuy julee suñu jiwu gerte
ma jaar fa siin maa ngi si ñi daje fa moom itam xaamalum doon doon man laa ci ñi ne dañuy joxe jiw man de damay dem benn yoon tey ànduma xaalis mu ne Babacar fa nga bëgg yóbbu sa gerte ma ne ko waaw mu ne am ma lebal la xaalis saa yoo mi ngi delloo si ma kon kooku mën naa wax ne kenn gënul koy baax ñu ngi ñaan yàlla yenn yàlla jéggale ñu ko yàlla leer kanam wutu ko ci njaboot gi yàgg ko saraxeel yàgg koy ñaanal yàlla dem ak yàlla bañ ak yàlla yàlla bu kanam finnahu yàlla bu kanam finnahu fam ñu daan far yëpp ci diine ji ci mbokk gi ci tarix bi ci faydu wi yàlla fa gën yàlla nekk kuutal gu gën nekkal ñu fa fañ ka faroon ñu itam yàlla moo fa gën fa mu jëm yàlla fa gën yàlla fa am lépp yàlla fa moom lépp yàlla ñu fa yàlla wutu jox ko teero ko ci àjjana gën a kawe yàlla mën na ko yomb na ko yàlla ñu ko defal te may xole muñ ci ñi ko yoroon bàyyi ko yoroon may xole muñ ci njaboot gi may xole muñ ci dëkk bi may xole muñ ci réew mi ñu ngi ñaan yàlla ñu defal loolu ndaxte muñ rek mooy rawukaay maqaam mooy yéeg waay maqaam ci julli bi ndaxte yàlla daf ñu ne yaa ayyuhal lazina aamanu istahiinu bi sabri wasabir inna llaaha ma'a saabiriin yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al sawaab sabru wa sabru al sabru sawaab sawaabuhu diyaawu wal sabru diyaawu sawaabuhu jannatu muy daal lii yokkiyam mooy leer nag àjjana rek la jëmee borom bon yéen a ñaala dénk xolu muuñ boobu ba lépp ñu mën koy muuñ te yàlla mën ñu cee may ndimbal duñ ko muuñee ba duñ ci dara ba duñ ci sonn yàlla mën na ko yàlla ñu ko defal ñu ngi sant di gërëm ñëpp li ñuy wax gannaaw dañuy ñaan rek fu mu ne jotaay bi yàgg na guddi na kon naañ na te nit ñi sonn nañ ci bëgg jëm fu sëri xëy na ñun fi ñu nekk jege na sax waaye dafa am ñun fi ñu bëgg ñibbi dafa sëri bon buñ fi nekkee da wax it dañuy gën a naayee rek bon ñu ngi jéggalu ci kàddu yu ñu yëkkati noonu ñu ngi balu àq ñëpp nag da baal xaq ñëpp di ñaan guddi gi yal na yàlla gërëmal ñu ko mais ñu fanu gudd woo xam ne dañu ànd wit gërëm da ko def daa iman yàlla mën na loolu yéen ñu ko defal bon ñu fas kii ñaan rek ñu eewee ko loolu laa def sëñ Ahmed Dame ñu kontaan nañ sikarkat yi kontaan nañ waaye jigéen ñi kontaan nañ si sa guddi ba tey yéen a ngi jàllantu ci tànt bi yal na yàlla barkeel seen sëy may leen njaboot ak lislaam njaboot ak hafiz Quran karim njaboot ak fahmul Quran karim yàlla mën na ko yomb na ko lool yal na leen ko defal ñu ko ñaan ci yaata yu baaxam wala ñu ngi wax a'uuzu mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin اهدنا صراط مستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم جافات لما أغلق افتح لنا من كل باب خير فترضى على مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وبجا خاتم لما سبق اختم لنا بخاتمة الناجين راجنا الذين قال لهم يا عباد الذين افترفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه غفور رحيم وجاء ناصر الراقبين انصرنا لجهد نصر أتتقصنا هزءا وقال أحس لله أنا أكبر من الجاهلين وبجهد إلى صراطكم المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين ذلك فضل من الله يا رب يا حمدي وسيره وسير الدين أحمد فكسه كروبنا ونسورنا ويسر به قضاء والبسر سهيل بهذا اليوم إلى تكلفين بخير اسم فترسل بسرها لكل قوم بدون تقنى ودون الله وباركا في الارض والسماء وجلنا بالخير والنعمه يا الله باركا في هذه كامل سنه يا الله باركا في هذه بخير النعمه اللهم يا رب يا ربي اسالك اللهم بحق حسبنا الله ونعم الوكيل وبسر حسبنا الله ونعم الوكيل وبحروفه وبكلمات الله وبجاسرنا محمد صلى الله عليه وسلم تحافظنا من الفم سوء وعين سوء فرق من أوامنا وبثر لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز حليم أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا اللهم اغفر لنا حقا كما فتح حقا لجبريل عليه السلام اللهم اغفر لنا حقا كما فتح لميكائيل عليه السلام اللهم اغفر لنا حقا كما فتح لإسرافيل عليه السلام اللهم اغفر لنا حقا كما فتح لعزرائيل عليه السلام اللهم اغفر لنا حقا كما فتح عقلا لمحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لنا حقا كما فتح عقلا لابي بكر الصديق رضي الله عنه اللهم اغفر لنا حقا كما فتح عقلا لعمر بن الخطاب رضي الله عنه اللهم اغفر لنا حقا كما فتح عقلا لعثمان بن عفان رضي الله عنه اللهم اغفر لنا حقا كما فتح عقلا لعلي بن ابي طالب رضي الله عنه اللهم يا اللهم كمل لنا حولك فقد حاجتنا يا اللهم كمل لنا حولك فقد حاجتنا
يا اللهم كون لنا هونك في قضاء حاجتنا اللهم ارزقنا أولاد الصالحين يا اللهم كون لنا أولاد الصالحين اللهم ارزقنا أولاد فهم القرآن الكريم يا اللهم كون لنا أولاد فهم القرآن الكريم اللهم ارزقنا أولاد حافظ القرآن الكريم يا اللهم كون لنا أولاد حافظ القرآن الكريم اللهم اجعل أرزاق جميع أولياءك في يدنا يا اللهم اجعل أرزاق جميع أولياءك في يدنا يا اللهم اجعل أرزاق جميع في يد أنصار الكاملين يا اللهم اجعل أرزاق جميع في يد أنصار الكاملين يا اللهم اجعل أرزاق جميع في يد أنصار الكاملين اللهم ارزقنا حقيقة فرلك وفي جميع والدنا يا اللهم كمل لنا حقيقة فرلك في جميع والدنيا اللهم ارزقنا حقيقة فر في جميع أصناف أموال الدنيا يا اللهم كمل لنا حقيقة فر في جميع أموال الدنيا اللهم ارزقنا قلبا قاسا قاضيا داريا وأنا الباكن وبدنا سيثار ويقينا صالحا بالحق سالحا وتوبة نزعا ولتر عاملا وإيمانا سيئا ورزقا حلالا طيبا واسعا وحلما نافعا وولدا صالحا وولدا صالحا وولدا صالحا وسائبا موافقا وسنا طويلا في الخدمة وخلقا حسنا ومثلا متقبلا وصبرا مقبولا ودرجة رفيعة وامرأة مؤمنة تائهة يا الله كن لنا هونك يا الله كن اللهم كن الإجابة يا الله كن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الملك القدوس صلى الله عليه وسلم في جلاله والكرام تطميسا برايا أسجد من أرجل أن ينوني يا برهات الإبرانا من كل داء وبلاء يا برهات الإبرانا من كل داء وبلاء يا برهات الإبرانا من كل داء يا ذا الجليل يا ذا الكون لي بغيت بقول لا سيكون فيكون واجعلنا وليا كاملا رحمة الله والسلام سيدنا محمد فاتح لما أولي والقاتل لما سبق ناصر الحق الهدي إلى صراطك مستقيم وعلى آله حق قدر مقدار الحسين حق قدر مقدار الحسين وسلام في أنفسنا وسلام في جلستنا وسلام في أولادنا وسلام في سريتنا وسلام في أبائنا وسلام في أمهاتنا وسلام في كبيرنا وسلام في صغيرنا وسلام في أزواجنا وسلام في إخواننا وسلام في قريتنا وسلام في قرية كامل وسلام في قرية كامل وسلام في قرية كامل وسلام كل من دخل في الإسلام وسلام في قرية سنوي وسلام في قرية سنوي وسلام في قرية حمد الله الكامل وسلام في بلادنا وسلام في بلاد قاميا وسلام في بلاد كل مسلم والمسلمات والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum. Gannaaw sant leen yéen waa Sangam TV officiel gërëm leen di leen ñaanal yàlla message bi mooy soññi waa daayira bi ci liggéey bii nga xamante ni sumb nañ ko nga xamante ni fu mu toll nii diis na lool te mairie fekk ñu ci amul benn homme d'affaires bu ñu fi fekk du sax ay lettres yoo xamante ni dañ ciy sonn sax di ko bind di ci sonnal nit ñi ñun ñoo fi nekk di ci def suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm ba mu yegg si fii tey su ko defee loolu ñun ñu ngi ci soññ suñ bopp di ci soññi képp koo xamante ni yaa ngi adhéré wu ci daayira bi di wax ne aduna xamul noflaay yàlla moo bind doomu aadama ci coono wala qad xalaqna al insana fii kabadin baay mi nga xamante ni moo ñu takkee ñun ñu dajee fii doon ko njukkal doon fàttali ko ay jukkoom mooy wax doomu aadama xamul noflaay mu ne su jógee ko si bii coono rek yéeg si bee coono ba keroog muy wàcc bàmmel te nit ki moom ala kulli haalin dina sonn nit ala kulli haalin dina sonn moo xam da ngay sonn ci lu baax wala nga sonn ci lu bon sa xaalis tamit ala kulli haalin di nga ko joxe moo xam da nga koy joxe ci lu baax wala nga joxe ko ci lu bon su la yàlla xartalee nag sa xaalis bi nga koy dépassé ci lu yàlla bëgg ak ci lu yàlla gërëm góorgóorlu parce que nag yàlla moom wa in tatawallaw yastabdil qawman xayrakum suma laa yakunu amsalukum waxtu woo dëddoo rek
moom dafay indi keneen koo xamante ni du nekk sa morom ci mbir su ko defee kon yëf yi ñu ngi ciy soññi suñ bopp di ci soññ suñ yëpp di wax ne lu bis yi mel nii deseet jotati bu kenn desal dara nañ ci def liñ xam yëpp lebal ko yàlla mooy fay man sallasi yuqridullaha qardan hasanan fa yudaa'if lahu kan mooy lebal yàlla fay la bu noppi fulal leen la ko bis yi lépp loo xamante ni def nga ko ci moo xam xalaat la moo xam bëggeel la moo xam sa poos la moo xam sa doole la balaa déwén di nga ko yëg ci sa bopp waaw parce que Baye Niass moo waxoon ne innal lazina qaddamuni naala muraadu képp koo xamante ni yaa ngi koy liggéeyal mu ne di nga jot sa càkkuteef waaw da nga jot sa càkkuteef wax naa ko gars yi toujours may leen xool leen ñi nga xamante ni ñooy sonn ci liggéey bi ak ñi nga xamante ni bu ñu wootee ñoom ñooy nay di deelu ndax ñaar ñooñ yem nañ toujours kii sonn ci liggéey bi di góorgóorlu moom mooy tene ka ca des loolu nag yàlla moom moo ko wax te yàlla waxam du dëñ yàlla moo wax man jaa bil hasanatin falahu hasru amsaliha su ko defee kon message boobu lañ xamoon di ci soññi mbokk yi ñëpp di wax ne yu mel nii nañ di ci góorgóorlu suñ présidente bii nga xamante ni moo fa jógee ko moom yu mel nii boo xamaan du desal dara lépp la ciy def waaye balaa déwén ñun ñëpp mu tene wan ñi kon ñu ngi leen di sant bu baax waa Sangam TV di leen ndokkeel di leen wax ne jërë ngeen jëf seen bi yal na bokk yal na dem ba nekk numéro 1 ci gox bi yal na dem ba nekk numéro 1 ci région bi yal na dem ba nekk numéro 1 ci Sénégal yal na dem ba nekk numéro 1 ci Afrique yal nañ ko dégg fu nekk ci barki yonent sallallahu alayhi wa sallam da ngeen di dox di dem fu nekk di dalal mission bi yéen ñëpp yal na ngeen dem ba xam ay waruwaay yu méngoog jamono barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla xam na ko te mu ngi koy may ay jaamam yal na leen ko may jërë ngeen jëf Sangam TV officiel merci beaucoup.